ayca jërë ngeen jëf mbokk internet seen leader TV di aman mbégte ak contentement bu baax a baax comme ça su ne ni ñu koy defee ak yéen ginnaaw ba ñu jàllee nag si li nga xam ne moom mooy tabaski bi di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan suñu Sénégal yàlla na fi jàmm sax mission bi nga xamante moom moo nekk si ki nga xam ne moom mooy ndoddu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàlla na oyof lool. waaye nag Thiat Couture ko xam ko si amateur xam ko ku mën a décortiquer làmb mi ngi nekkoon nag si ñëw jàmbur yeeg yooyu ñoom seen waaye ginnaaw nag tabaski bi jàll na ñu seet si ko war a waxtaan ak moom si combat bi le dox si diggante ki nga xamante ne moom moo dox Boy Niang ak ki nga xamante ne moom mooy rëg-rëg si kanam tuuti arène nationale incha allah rabi journée Gaston Production Makan Meng nekk si kaw mais duñu guddal mbokk yi Thiat ginnaaw bu la nuyoo di la jaajëfalaat bu baax a baax di la wax déwénati mbaa ñawu jàmbur yi tardewul mbaa noppal ko bu baax. jërëjëf Alaaji Badou Faye. ne damoon naa la nag. waaw ñoo la raw di wax sénégalais yi déwénati. baal naa leen ak di profité si occasion bi. baal naa ñëpp yàlla na yàlla boole jégal. ñu teew ko at yu bëree bëri. di la nuyu bu baax a baax. di nuyu waa Géejawaay bu baax. yi nga xamante ni tey jii nii. fi laa dëkk di bëggee kenn ko nga xamante ni war naa ñu bees nag. waaw bàyyi li muy def. non kooku kay day caaxaan. Fallou baal li ngay def bàyyi dem dëkk ba mu neex rek nga toog. day caaxaan. village boo ko toppee doo ñëwal liggéey. waaw say affaire yi dafa xatkoor. nga war a ñëw bokk si coor yow rek coow ga. instant làmb rek da laa soxla. waaw Fallou baal li ngay def. waaw bu dikkee rek madame kii nu mu tudd sax. day faatu ci yële foofu. waaw baal li ngay def Fallou ñibbiseel. di ziar bu baax a baax di ziar waa Kër Magay sama cosaan. waa Tivaouane. waa Géejawaay waa fépp commune rurale de Taïba Ndiaye région de Thiès du ma leen fàtte di nuyu benn kilifa boo nga xamante ni mu ngi dëkkee foofu Mbaaleen muy sëñ Mor Kan borom Mbaaleen sëñ Mor Kan borom Mbaaleen boo koy ziar bu baax a baax ñu Abdou si di ziar gars yëpp ba si kanam ñoom ñëpp dinaa ñëw si ñoom incha allah. acca Thiat ginnaaw ba ñu jógee si li nga xam ne moom mooy tabaski bi Boy Niang def na li nga xam ne moom mooy point de presse am si ginnaaw gi tamit Ama tamit ñoo feelu ko joxaat ko am ay kàddu yu mu ko jox Reug tamit def na point de presse combat bi nees tuut mu commencé Thiat Boy Niang Reug combat bi yàgg lool ñu waroon ko bëree depuis fort longtemps mais yàlla def na si ndox mu sedd ba ñu ngi war a sëgg noo gisee état de forme Boy Niang ñu doog a ñëw si état de forme Reug waaw ñëppay mandi Géejawaay yaatu. waaw yaa koy soo ñu nag sama njaago bi la dafa soof. ñëppay mandi. ñëppay mandi. de man de du ma mandi moom. waaw gis nañ nag keroog point de presse bi. point de presse bi man li ma si gën a neex nag. Ama Baldé bi nga xamante ni dara toppatu. waaw li ma gën a neex keroog. le tour Ama Baldé. Ama Baldé lamb rek ko namoon. waaw lamb namoon na ko de. keroog sama mbégte bi gën a neex mooy bi ne bàyyi Ama Baldé. ndeysaan. billaahi moo ma dax si tabaski bi. parce que Ama Baldé day moom mooy lamb dafa. Ama Baldé moo tuus arène nationale. ndeysaan. beneen affaire la. dañ ko ñaanal jàmm moom tamit mu gën a respecté boppam. gis nga Pikine benn affaire dan am nan xool si Ama Baldé jégal nan xool si Boy Niang numéro 2. waaw ni muy doxalee ay affaire am. non il est correct. waaw kay. ñu jël ko jiital ko teg ko si kaw. mënut a nekk donte Eumeu Sène nga fa. waaw mais nañ ko jiima xool si jikkoom. ñu jiima roy si moom tuuti. si correct gi mu correct. macha allah dañ koy ñaanal jàmm Ama Baldé mu bañ a fi dugg si saret yu yàqu yooyu noonu. ndax moom champion la. dëgg la waaw. Boy Niang numéro 2 nag gis nañ ko. waaw. Boy Niang numéro 2 gis nañ ko mu am état de forme bu baax. Boy Niang numéro 2 gis nañ ko. nee na bu ko Reug gëddee mu lekk. waaw loolu la wax de. waaw. même bu ko Reug gëdd la ko war a lekk. waaw. warul xaar Reug gëdd ko. non Thiat instant sa yaram dafa tàng yaa ngi dugg si làmb ji mais état de forme Boy Niang ak état de forme Reug d'abord. waaw état de waxtaanee ko avant ñuy dugg si li nga xam ne moom mooy bëre bi. état de forme Boy Niang. waaw. état de forme bu baax a baax lan gis. Boy Niang boo koŋ lan gis. nii Boy Niang numéro 2 boo wul koŋ si làmb ji dañ ko war a duma xam nga lu tax. lu tax. combat boobu da ko préparé presque 3 ans. yoo nga xam boo nga xamante ni benn Reug la topp di daw. waaw. Reug nekk si ay éléments nekk si affaire am. Boy Niang numéro 2 topp si benn combat boobu noonu di ko daw. fu mu xam ma nga fay dugg. lu mu xam mi ngi koy def. tey bu andiwul woon Sénégal yi état bii dañuy wax ak moom. état Boy Niang macha allah. état Boy Niang la moo des. xam nga lu des si Boy Niang. la moo des. digg géew ba. avant ñu ñëw si digg géew bi état Reug. waa état de forme Reug bi ñu gis nañ dafa wàññi.
dafa wàññeeku. dafa wàññeeku. mais est-ce que nekkul tamit bon ci combat bi nga xamante moom la jógee fële si MMA bi moo waral loolu. waaw xam naa peut-être si la moo waral loolu mais lambu Sénégal dafa am ay réalité. waaw amoo yenn réalité. lambu Sénégal. waaw dafa am ay réalité. yenn réalité. xam nga luy réalité lambu Sénégal. mooy préparer Sénégal contact dinia. mystique ñaanlu àll ba. loolu mooy réalité lambu Sénégal. Sénégal gii. ma xamal la leen de parfois nit dina fi am lu nekk si lamb. dem ba si biir mbër yi su bëri succès moo leen di yàqal su bëri. ndax atténué succès. seen bopp yi. mbër yi su bëri. te rëg-rëg nag maa xamal la leen de li ma ko gisee ni mu déroulé comme kii bi damaa xawoon nugu saaru mbër yooyu. su ma waxati si moom nag gars yi ni dama ko contre non contre ma rëg. parce que Serigne Saliou champion la dama ko bëggee fu nekk. mais rëg. waaw. communication maa ngi koy topp depuis làmb ji ba léegi. waaw. moom problème respect la am daal quoi. problème respect. respect. Mbadou da ngay ñëw si moment bi muy wax ni su ma neexee mu nul su ma neexee mu. waaw wala wax jooju. loolu waa Thiaré dina ko war a fekk foofu ak yayeer. waaw. yow mbër yow en tant que mbër champion war a nekk champion war a nekk roi des arènes. waaw di wax si lam naan su ma neexee mu nii la su ma neexee mu kii. war a nekk champion ñun ni waa Thiaré mosut a am roi des arènes Thiaré rek mosut a am champion bu confirmé 100%. waaw. yow ñu yaakaar la fa nga taxaw naan bu ma neexee làmb ji niil bu ma neexee mu def nii bu lay neexee du niil bu niilee dëggal day duma Boy Niang si digg géew ba ñëpp gis ko. non non ñëw nga si bëre bi. mais d' abord ñaari mbër yi. bëre ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang Reug-Reug nekk mbëru mbapat jógee fa di évoluer au niveau international di combattre MMA am force muy si xeex bi si bëre bi tamit nekk si moom Boy Niang tamit nag ñëpp xamee ko en tant que défenseur muy teg pied droite di xeexee droite ñoom ñaar bu ñu bëree. MMA la ak lambu Sénégal. waaw. comme football ak bëree. looy wax ni. bokkuñu sax non non mais tamit. non duñ benn. du atu. du benn de. du atu si moom. déedéet. lu tax. lambu Sénégal léegi wax naa la ko sànq si biir wax dafa am ay réalité bokkut ak MMA dara du benn sport. sport mais culture bi moo sëpp sport. mais lambu Sénégal daa am ay réalité xam nga problème bi lan la. waaw damay problème bi. lambu MMA. waaw. fa mu commencé. waaw fa la lambu Sénégal di jeexee. mais caat tamit Reug-Reug mi ne carrément moom dafa jël ay loxoom jaay ko ndax ay millions. Boy Niang bu taxawee ne carrément moom dafa bëgg a duma Reug-Reug loolu tamit def ñuy xaw a jaaxal ñun. Boy Niang. waaw. bés bu ñëwee si lamb ji ba nga corrigé Reug-Reug ba koo duma rek dina ko daan ba ñibbi. waaw. donc kon Boy Niang doo ko conseillé mu xeex si bëri. non non day xeex. Boy Niang. waaw dañ ko conseillé mu xeex. waaw mais est-ce que loolu arrangé na ko mais bu ñëwee tey jii samp ni damay duma Reug-Reug. waaw Reug-Reug koy daan ba ñibbi. ndax lan loolu. Reug-Reug bu gën a tey ni moom Boy Niang numéro 2 bu wéetee déggool wéet përëqës wéet xam na ni Reug-Reug fépp fu muy xool mooy diggante ngembu Reug-Reug Boy Niang jëm suuf foofu la amee oto bu amul foofu mu tànn Boy Niang numéro 2. donc kon da te gis nga xeex boobu noonu bu ko sampoo. waaw bu Reug-Reug njëkk a jooyoo ak moom. waaw njëkk ko àgg foofu noonu. da koy daan ba ñibbi. kon da ngay confirmer ni que Reug-Reug bu jàppee ñaari ngembu Boy Niang lamb ji jeex. si kaw bopp bi dugg. mais fekk bopp Reug-Reug ngi si kaw. waaye yow Boy Niang mu wecc du sew Reug-Reug si bëre. moo ko wecc du sew. moo ko ëpp weccet bu sew weccet bu sew. Boy Niang numéro 2 moo ko ëpp Reug-Reug. Boy Niang numéro 2 catu baaraamam bu laalee day bëre. Reug-Reug day dajale te Boy Niang musuma gis mbër dajale ko ba mu dajee mu daan ko musul am si lamb te Reug-Reug day dajale. Boy Niang bu la cofee rek def na li mu bëgg a def cof rek bu ko defee catu baaraam bu laalee def na li mu bëgg a def te Reug-Reug à chaque fois ay combat da lay jàpp ba dajale la ba nga jeex mu doog a def action. te ay action ay doolee koy àggale te Boy Niang numéro 2 dafa rabe si biir bëri si biir géew. te rabe googu noonu moo ko arrangé si lamb ji tey jii loo si mën a dégg tey Boy Niang numéro 2 la mu daan bëri bi si bàyyi tarfatul ay ni day daanu comme lu mu daan woon contre Modou Lo la mu daan bëri rek moo ko arrangé ba sule bu mu taxaw na jut mu ko ni woon na jut la mu daan bëri moom mooy ñëw taxaw déglu adversaire am dëgg xeex benn loxo comme benn loxo la yaay xeexee waaw moom nag Boy Niang mais Reug-Reug tamit waaw ñëwal si Boy Niang loxom boobu noonu muy aj di ko tigge si kaw na ko liggéey ko liggéey tey bu fekkee man Boy Niang mbër muy kor la mën naa ko Reug-Reug ba Reug-Reug tëdd suuf bu fekkee liggéey na 100% mën naa dóor Reug-Reug ba Reug daanu parce que Reug-Reug gaa yëpp nee na bopp bi daa déconnecté instant yi dafa yomb duma déedéet yéen a ko wax de bu la wax gaa yi dee koy wax déedéet yow yaa ko wax de man moom xam nga man moom damay waxee en tant que kii de gaa yi dégg naa am Boy Niang sa doomu yaay wax ko nee na bopp bi déréglé na buñ topp loolu nag ñoom waaw buñ topp loolu gis nga bu Boy Niang sànnee Reug-Reug jooyoo ak moom avantage su Reug-Reug
avantage Reug Reug si lamb ji xam nga lan la. waaw. na def comme jësit. luy loolu. na yor ba jàpp. na yor ba jàpp. mais mbaa du yor tamit quoi ay coup génnewaat ko. ok ku yooyu noonu nag ku yooyu noonu nag. buru ko daw moom Reug Reug. su ko dawee lambam day yàqu. mais Boy Niang bu ñëwee pour humilier Reug Reug. day ñàkk lamb ci. mais Boy Niang loo si mën a dégg moom bu jàppee ba mu déglu. Reug Reug si dara bu jàppee Reug Reug jàppal ma jàpp di dégluwoon Reug Reug di gën a am jàpp di ko dugg comme sax mën naa ko andil empêchement si lamb ci. xam nga lu tax. lu tax Reug Reug dafa mënee loolu point fort la nit ak point fort lu tële da nga koy mën. te Boy Niang nag leen maa la xamal suba. waaw. te su ma la waxoon ne Boy Niang day daan Reug Reug. dégg ma. su ma la ko waxoon nii. waaw daa ne ko supporter la. waaw. danaan moom kii supporter am la de. waaw mais tamit da bëreeguñ tamit. moo tax waaw. mais Boy Niang suba daa war a daan Reug Reug. da ko war a daan ndax lan. mais tamit quoi adversaire la ñaa. ay adversaire lañ. waaw Boy Niang mbër la Reug Reug tamit mbër la lu nekk mën na am. waaw kay bàyyi mi ngi noonu nag xam nga la ma wax ne Boy Niang da war a daan Reug Reug. waaw. Reug Reug. waaw. respect bi war a am si lamb ji maa ngi wax sànq sama commencement émission. waaw def ko si lamb ji. ndax lan. Reug Reug. ndax ni muy waxee. préparé wul lamb ji normal dama ko war a préparé. tamit. Reug Reug waaj. ba ñëw ne carrément moom dafa pare pour bëre. Badou. waaw. Boy Niang suba. bu cuunee. waaw ba Reug Reug daan ko. nan ko bàyyi ak dégol. mais la moo tax tamit ak combat bi fi mu toll nii la ngeen jël lépp wér ko si ki nga xam ne moom mooy ndoddu Boy Niang. xam nga qualité yi dama laa wax ay qualité yi nekk si ñoom ba pare du laa wax loolu. waaw. xam nga lan la. Boy Niang. instant yii nii si leen gis moom moo gën a soxla. Boy Niang dafa am si lu mu jógee. Reug Reug nag. si njumte. Reug Reug champion la dafa lu ne si lamb mais boo xoolee Reug Reug ni muy communiquer ak ni muy déroulé lamb. non mais communication boobu tamit mais tamit quoi communication boobu tamit joxoon ngeen ko fi ki nga xamante ne moom mooy borom ligne droite bi muy Franc. waaw muy que moom loolu mooy li nga xamante moom moo koy yeggal moom fi mu bëgg. mooy que bu toogee wax ni carrément moom moo fi taxaw moom moo fi mën ñëpp donc loolu tamit quoi faaw ngeen nangul ko yéen ñi nga xamante ne yéen tamit yéen amateurs yi. du benn de. ndax lan du benn. Boy Niang Franc. waaw daa toog Sénégal. waaw di entraîné di contact. waaw am doole dem fu mën a dem fépp. ni moo mën ñëpp di ko confirmer di ko wane. kii nag maanaam ñëpp si lamiñ bi la des. Reug Reug mi daan ba kii de moo jaay Bombardier. waaw Bombardier maam Boy. Reug Reug daanagul benn VIP. su ma ko waxee gars yi man. Bombardier nag man li may wax. Bombardier daf bi mu daan Bombardier ban Bombardier la daan. non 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 Bombardier bëri woon Yékini ko ci xabal. Bombardier boobu de. non tamit Bombardier boobu tamit la Franc daan. Jackson tamit waaw même chose. ñoom ñëpp Bombardier bi ñu daan mooy Bombardier bon bi bu yàqu. non lamb la ah. Bombardier bu jeexal. lan daan non mais lamb mais Bombardier ba muy toll Reug Reug mënu ko daan ni mu ko daane. si ay dynamique du question de gars yi nag Sénégal dana xale waxee de. non mais tamit si non genre ñun loolu tamit ñun ñoo ko mënul nangu ndax tamit quoi si bëri la ko daanee. si bëri la ko daane mais Reug Reug ba Bombardier doomu Bombardier rek instant mooy moromu rek foo doon xool. jaajëf. doomam mooy moromoon. xam nga dama la wax. waaw ni la Boy Niang su ko daanee. Boy Niang dafa préparé combat bi 300 benn combat la topp Reug Reug bëri na fi élément. waaw blessé ñu bëri na fi élément yaakaar naa ñaari yoon. waaw blessé na fi ñëwul Sénégal. comptable 15 jours la préparé combat bi. yow Boy Niang di yaakaaru Pikine. Boy Niang di yaakaaru papaam déggoon. waaw di yaakaaru képp kuy Pikine. Pikine gëj a am ndam si VIP yi. ngemb ko préparé ko koo xamante ni 15 jours la waajal. bu ñëw mu daan ko Boy Niang. na xoolaat boppam na bàyyi na xoolaat boppam waa Pikine na dagg ay yére ko fan teg suba. non mais est-ce que tamit yéen li ngeen di wax nii tamit du tax Boy Niang gën a am tamit quoi charge si biir combat. non Boy Niang mënuñu ko chargé. ndax la am na suñ waaw laay la. ndax tey bu ngeen jëlee lépp jox ko Boy Niang ne ko carrément Reug Reug nekk fi woon bu la Reug Reug daanee la nga teggi sa ngemb wala ñu bàyyi la lii nii tamit di ama tamit ñëw ne ko bu fekkente ni instant bii nii suñu naqar ñun waa Pikine yaa ñu ko mën a fajal moom mooy la nga daana ñu Reug Reug dem tamit si Franc loolu iki nekkul tamit quoi beneen charte lay doon si ki nga xam ne moom mooy bopp Boy Niang bi. Boy Niang charte bi ko tegoon si contre Modou Lo. waaw ñu ñëw ñaax lamb bi. waaw bu ko jàngalul moom àddina. waaw ba mu ñëwaat charte tegal ko mu daanu mën naa faral boppam ak jàng bi ko yàlla defal expérience bi bokk si mbër yi ëpp expérience lamb li ñu koy wax nii dañu xam la. Reug Reug champion la Reug Reug mbër la Reug Reug bu respecté woon boppam. respecté li mu war a def bu mu ko dee wax tudd mën nañu ko bañ a tudd Boy Niang. non mais yéen def mais si cadrement bëre si bëre. dafa am ba avantage yu si Reug Reug am. non bëre bi yëpp kay moom moo ko moom. non gars yi ñu xamul lamb ji bëri bi jox Reug Reug. ñu xamul Boy Niang mais yow nag. déedéet man jëmu bëri bi jox ko Reug Reug de. Boy Niang ku si daan mbappatu Nday Ndiaye Tyson mu final sawaay mi dëkk yëmbal. waaw. daan ko jëlee bu rëy bi kenn xamul.
nee naa la si biir lamb rëg-rëg ak Boy Niang dafa am avantage yu si am. Boy Niang wut a bàyyi rëg-rëg muy jàppal ma jàpp maanaam muy jàpp mu bëri bi ci diip arrangé wu ko. arrangé wul rëg arrangé wul Boy Niang numéro 2. Boy Niang numéro 2 action sur action yi mu def. waru ci teggi dara. maanaam Boy Niang numéro 2 la mu bëri ak Sakka Dior bëri ko ak Dolf loolu la war a bëree tey. yaakaar nga combat bi gaaw. non combat bi mën naa bañ a gaaw. non combat bi mën naa dem 2 rounds. 2 rounds. waaw. mais yéexaayu combat bi tamit quoi si Reug Reug ak Boy Niang quoi kan la gën a arrangé. yéexaayu lamb ji si Reug Reug Boy Niang numéro 2. waaw day arrangé Reug Reug. waaw. donc kon bu combat bi duré arrangé wul Boy Niang. Boy Niang numéro 2 xam nga lan moo ko combat bi xam nga bu fekkee léwtoo rek la ñuy def ba mu diiree. waaw mën naa arrangé Boy Niang. ndax Boy Niang day gën a ñëw day gën a liir gàngi. mais si biir dam yi ñu dem yi ba mu yàgg. loolu arrangé wul Boy Niang si lamb jooju. bu fekkee ay léwtoo mbii loo mbaaloo dem génn. loolu mën naa arrangé Boy Niang. ndax Boy Niang loolu si gën a nekk si lamb day gën a may confiance. mais fekkee bëri dafa xaw a yàgg diire. ñuy bëree Boy Niang def kele mu rëcc mu fat kele mu rëcc ñu bëree mu rëcc loolu arrangé Boy Niang. Boy Niang si ñetti kele la war a daani Reug Reug su dimanche. muy ban ak ban ak ban. ñetti kele la ko war a def. muy ban ak ban ak ban. bu arbitre bi soufflé. waaw. Boy Niang bu xeexee ak moom xeex bi jaxasoo. waaw bu Boy Niang jëlee bu ko plaqué demul. caxabal da ko war a fekk. bu ko caxabal fekkul da ko war a mboot def attention sànni ko mu ba Reug Reug ñàkk làmb ñetti kele yu rusee mucc mu ñetti kele yooyu muy tànn première action moom Boy Niang numéro 2. daan Sa Thiès daan si Balla Gaye magam Reug Reug rusee mucc suba lu garaaw laa lay wax. bu si Reug Reug génnee. waaw pour mu daan ko day difficile. pour mu daan ko day difficile si làmbam. bu xoolee ba mu tantiwaat Boy Niang tantiwaat Reug Reug résister. pour Reug Reug daan Boy Niang day difficile. pour Boy Niang daan Reug Reug bokk. day difficile. lu garaaw laa lay wax. mais bu xoolee ba action ba pièce bi nga xamante ni moom la Boy Niang andi suba. incha allahu rabbi. Boy Niang pièce bi nga xamante ni moom la andi Reug Reug suba. waaw bu xoolee ba mu réussir daan day daan Reug Reug ba jéggi ko. mais pièce bi nga xam ne moom la andi suba kele bi mu war a daan Reug Reug. bu Reug Reug waxee ba mucc si. non day andi problème rek Boy Niang numéro 2 waa Pikine mën na noo jooy. kan mooy favori si lamb ji. kan mooy favori. waaw ñu bëri rek la def favori de mais man def moo ko favori de. waaw Boy Niang mooy favori. moom la def foofu favori. ndax lan. am la ma def ko. waaw ñi Boy Niang daan Reug Reug daanu leen. ndax Sa Thiès rek nga si mën a cité waaw. bokkul sax fan. carré gi benn. non non. Boy Niang nekk fa daan Balla Gaye 2. waaw. daan Sakka Dior. non mais ñoom ñaar bokkuñu carré gi benn. non mais ñoom ñaar ñoo bokkoon kii adversaire boobu noonu moo tax ñuy wax foofu noonu. waaw. mais tey Reug Reug nekk mbëru mbapat bëre ku ne. ordinateur ak ñoom Franké ñoom seen. Boy Niang tamit moom a yàgg a évolué tamit ci lutte avec frappe bi tey def naa tamit si lox ñëpp a xamee. combat bi léegi ñu bëre ko. Mbapat ak arène duñ benn de. bu Mbapat ak arène doon den Modou Faye ordinateur moo nekk roi des arènes. Mbapat ak arène bu fekkee benn lañ. ordinateur Modou Faye mooy nekk roi des arènes. parce que ñii di lekk million moo leen ndax bëri fuuf. mais Mbapat ak arène duñ benn. Mbapat beneen level la. arène beneen affaire la. MMA beneen affaire la. lambu Sénégal arène nationale bi fee. dafa am ñoo xamante ni ñoo ko moom. lambu arène dafa am bëri ko moom spécial. boo leen takkaleen ngemb fi dañ kenn premier tour mais arène nationale foo jàppante ñoo la mën. te Boy Niang numéro 2 sans yooyu la. man nag gars yi dinaa wax na gars yi ni kii supporter Boy Niang la de mais garaawul amul problème. déedéet ni ngay waxee nii moom. garaawul amul problème na ma gars yi si siise foofu. garaawul problème. mais bu bis ba lënd incha allah ba nga ñëwaat. bu lënd boo ñëwaatee. di nga xam ne ma lay wax lan la. te li ñu mayoon ci ay waxtu jeex na ñu bàyyi la nga tàggatoo ak tamit lu ñu mën a xaar si làmb ji. làmb ji gaaw wala bu yéex. waaw làmb bi xaar naa si deux rounds. 2 rounds. waaw man xaar naa si loolu quoi. làmb bu gaawee daf may xaw a bett. waaw. làmb ji wërta mën a gaaw mais jaaxaar naa dina jeexee si sip. parce que Père Xës du bàyyi Boy Niang numéro 2 di nii la sa waay. dóor mu daan woo gisoo ko. dóor mu daan mën na si am de. 4 appuis sax mënoo. 4 appuis mën na si am yu gaaw. yu gaaw a gaaw xëcc mu rëb fàqat mu xajal. mbër di song ñu xajal ko rek may ko benn coup. mën na si am loolu de moom Boy Niang dégg nga Reug Reug moo ko moom. xajal de mën na si am. mën na si am de xajal mu ni rëpp. ni lan moo xew. mën nañ see jàpp mbër nag daf daan ko jël boo xamante ni ba lamb soob dem su ko gis si kii bi. waaw spectacle mën na si am. waaw. mais kii quoi sëñ Ousmane la lu mu la dee. sëñ Ousmane. waaw. sëñ Ousmane ban la si. sëñ Ousmane Faye.
maam Thierno Faye. waaw maam Thierno Faye lu mu la dee. waaw maam Thierno Faye kooku dama koy ziar. lu mu la dee lu mu la dee fi làmb ji. non maam Thierno Faye daa mel ni li ma si làmb bëriwul de. comme daa mel ni ay kii la de moom dafa mel ni. waaw xam nga lu ko gën a ñor. waaw maanaam jaam ñi ku am ay jafe-jafe. yee ak a mën a ñaam. maanaam borom jafe-jafe. moom ñu gën a intéressé ay làmb. maam Thierno Faye. nit ku nekk si tolof. waaye sama doom baay la kooku la sawar. kooku ngay ñëw mu lay bindal. ne la demal ngay ñëw di ko jox mu ne la non non. li soxlawu ma ko. di la bindal di la jox. moom daal xam nga luy teewam. waaw ku ne si jafe-jafe daal la bañ a gis. ndeysaan mu dimbali la te yàlla tax. daa wax yàlla na ko yàlla jàmm. taalibu Serigne Saliou la. di ko jaalewaale di profité di jaalewaale Serigne Cheikh Saliou. waaw suñu yaakaar jooju. yaa ma laal sax si taalibu Serigne Saliou. xam ni man am naa chance toog moom 3 fois. ndeysaan macha allah wax moom ay wax ju am solo. moo tax ñu ñime. macha allah Serigne Cheikh Saliou. dëgg la di ko ñaanal yàlla yërëm ko xare ko àjjana fi daw si. yeneen njaboot Serigne Saliou fi des. yàlla bàyyi leen Serigne Cheikh Saliou. sama soppe la woon dama ko bëggoon. macha allah mais ñaan laat bu baax a baax mais maam Thierno Faye taalibu Serigne Saliou. waaw maam Thierno Faye. magam. waaw moo jotali Serigne Cheikh Saliou. ndeysaan saan di wax. jërëjëf moom nga si mu toog si kanam Serigne Cheikh Saliou. di nuyuwaat ñëpp. di la bëggaat bu baax di kontaan am contentement bu baax si sa teewaay fii. non yow suñu waay nga yaa ñu ñëwal te du la jox dara. non yow loolu du dara. yow xam nga loolu rek moom mooy loolu. en tout cas daal ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax di la ñaanal jàmm salaam ak tawfeex tey siir xéewal bu saawan baawaan. yow li nga may jëriñ moo ëpp loolu fi ay ñëw. non Thiaté da ngaa baax rek da ngaa baax. di santaat bu baax sëñ Abdourahmane bu baax. sama waa ji. di ko bëggaat bu baax borom bayre borom participation boobu Mouhamed Sall. di ko ziar bu baax a baax di nuyuwaat sama waa cosaan comme ni ma ko waxee fi ma tëjee foofu laay tëjee sama waa cosaan di nuyuwaat monsieur le maire nag xam nga may ma foofu tuuti temps bi jeex na mais man dama siy wax tuuti. waaw may wax si moom gars yi ñu bëree yaakaar ne le maire daf may jox. le maire amu sax numéro. le maire amu sax numéro Assane Ndiaye amu sax numéro damaa gis mu nekk jàmbaar damaa gis mu nekk bañkat di liggéey gox bi mu dëkk. xam nga ñun foofu la ñu cosaanoo. kenn ku ne am ko si cosaan. dëgg la ñun kër Mbaye leen cosaanoo communauté la Taïba Ndiaye. Tivaouane waa département Thiaw ñu cosaanoo. monsieur le maire gis nañ suñu dëkk keroog mu yokk fa ay lamp. ndeysaan ñu weex tàll suñu dëkk instant yi leer nañ la def macha allah. loolu am na solo yokkaat fay lamp tali bi rek lañ koy dutaat baaram mu àggale ko mu àggalee tali bi diggante seen dëkk moom Thialé ak Kër Magay tali boobu moo xaw a des tuuti mais jàmbaar la dañ koo jàppale mu am 2e mandat parce que am na ay projets yu bëri ba xam mu ngi ko teg ñu ngi ko teg foofu noonu di ko liggéey ñun ay jàmbaar lañ bu gisee jàmbaar dañ koy wax ku si maire yaa xam monsieur le maire. jàmbaar day bëgg jàmbaar ñu ngi sa ginnaaw parce que jàmbaar ga ñu ngi liggéey. jaajëf ñëpp gërëm ñëpp. ayca fii amaanillah.